ak na ko lu yàgg mënu cee doon ba doon xalifa sëñ Tuubaa soog cee mën a jëm ndax lépp moom damaa def kon sëñ Tuubaa ba mu ci jotee it daa wax ne na ma ñëpp jox seeni doom nga xam ne la nit ñooy bari bari téeméer bu ci ne ñi ci ay talib bi ëpp ñu ñëpp loolu lépp damaa def kon ba tey sëñ Tuubaa kon nag loola monsieur si dégg ci addina tool yi doon 46 000 hectares loolu ab région ma koy doon te dañ koo xaymaa 45 000 hectares waaye suñ ko nattaatee ba xam ne ba lépp mu yem 58 000 hectares kon nag loola dëgg sëñ Tuuba kon nag yéen ñi nga xam ne ba nga yàlla ko léegi moo ne bi danaa moom ba lépp ko jox te dañoo ànd fii saatil usra fii saatil usrati la nag kon nag lu dikk nag kon jël na ku ci ne li fekk mi ngi koy soxla mi ngi ci la nan fexe rek ba meloo sëñ bi nag donc buñ ko defi projet buñ ko def lu moderne nan doon ni daan ko ñu doon waaw loolu daal laa